frère mon ami maa ngi lay ziar bu baax yàlla di ziar suñu gars yëpp di leen wax déwénati di baalu ñëpp ax di ñaan yàlla nañu ñëpp baalaax ndax wax ku nga xam ne dafa doy waar des fois di nga wax loo xam ni dina heurter la sensibilité d'autrui mais yàlla seetlu na ni que suñu jubluwaay du loolee donc di nuyu toute la presse en ligne ci seen bravoure ci sonn ci événement yi te dara waralu ko rek lu bëgg li ñuy def kese di nuyu sama gars tey kanam yi fi gis yëpp xam naa leen samay doomu ndey lañ samay xarit. waaw tey buur gis signature bi nga xam ne am na diggante Sa Thiès et Zarko li fi jot amoon la fois passée lan nga si mën a tuyee ay leçons ak ñaari mbër yi war a ñëw parce que ñu ngi lay dégloogul lan la mën a jàng si bis boobu ba tey ji ñu def signature bu mucc ayib. waaw xam nga lamb dafa am ay réalité c'est comme football football di nga gis des fois benn joueur bu perte contrôle def lu mu war a def ci biir kër yi di nga gis sa frère wala sa dara bu perte contrôle wax wala mu def lu mu war a def maintenant yooyu dafay am mais quand même teewul ça se comprend. Sa Thiès nit ku baax la c'est un responsable Zarko nit ku baax la c'est un responsable donc yaram yi tàng na jote nañu heureusement Zarko a été très calme tey supposons tey mu riposté woon dafay indi leen mais heureusement que plus de peur que de mal te yaakaar nañu aussi du amaat gëm nañ ni que vraiment ci sunu yaakaar ñu signé mu neex ñu waxante xëqante mu jeex mu nekk ni bi le 22 incha allah ñu waaj parce que bul la ñoom ñaar yëpp ay jeunes la ñu lii xew suba yàlla dogal na ko bu yàgg. waaw tey jii Sa Thiès dafa daan Zarko te mi ngi bëgg yàgg Zarko tukki na fi ñëwaat tout ça mais bii Zarko nee na boobu du boobu mais tey Sa Thiès gis nañu bëri Eumeu Sène daan ko mais tey am na lu mu bëgg am fu mu bëgg yegg ndax bu daane ki xam mooy Zarko Modou Lô dootu ko bañ Zarko bu daane ki xam mooy Sa Thiès Balla dootu ko bañ lamba yooyu tey ñoom ñaar lan la laaj si ñoom ñaar ñëpp xam nga Sa Thiès il est dans l'obligation obligation bi mooy ku ne xam na ni yoonu làmbam dafa xaw a tëgg a témbee tey bu ma juumul tey yow yàlla mën nga ma seetlu na gën a daaw jécc man bokkoon naa ci ñu doon clamé digganteem ak Frank mais xëy na il n'avait pas compris mooy jàppoon nañ ni peut-être que wala ñi ko jege woon jàppoon nañ ni xëy na Sa Thiès moo rawoon Frank mais man je vois que ni que moment boobu su bëree woon ak Franc jeex na parce que su bëreewul ak Franc pour bëriwaat ak moom dafay jafe. tey c'est le cas ci diggante bi Moussa Ndoye la fi bëreel am ci ndam bëreewaat ci ak Eumeu Sène yàlla xañ ko ci. li tax ko ma am ak Eumeu Sène complexe. mooy Eumeu Sène dafa daan sama Balla Gaye 2 wëlbatiku daan la. alaya bi mooy 97 la dugg ci làmb. li mu la jiitu ci làmb dafa bari. li mu la màggee dafa bari. donc loolu mën nañu wax tey bu ñu ko doon tuddee tey baatu échec la ñu koy tuddee tey nga jël la trajectoire de Zarko bi mu jógee ci Modou Anta dafa dem 5 ans d'absence mais entre-temps il a compris beaucoup de choses mooy xam na ni que làmb du affaire de dof laa. du affaire de man guerrier laa. du affaire de man gaynde laa bi mu ñëwee dafa xam ni que sport méthode la. mu jël ko def ko métier jàng xeetu sport yëpp tey mën nañu wax ni xale yi gën a tàng ci làmb ci Zarko moo leen daan du dëgg donc tey ñoom ñaar dinañ am ku ci nekk benn ascendant psychologique Sa Thiès dafay gëm ni ko combat bi ak bakkanam warta daanu parce que bu daanu catastrophe la dana lëjël carrière am pendant ce temps les Franky les Reug Reug les Boy Niang les Liss Ndiago booy yooyu ñu ngi jóg donc problème lay doon Zarko aussi gis na ni que combat wam ak Sa Thiès mooy seul trait d'union bi dox ci diggante ak Balla Gaye muy benn bi mooy revanche la daf ko daanoon 2011 mais de 2011 à 2024 qu'est-ce qui a changé beaucoup de choses a changé te bu ma déggee la communication de Sa Thiès on dirait que bëri na combat bi daan na Zarko jeex na su ma ko doon conseil du ma ko conseillé loolu Sa Thiès a tendance à mbër muy taxaw ba day bëgg bu fi tërli ko rek ngeen daje bi mu sampalee Eumeu Sène jaaga taf Eumeu Sène taxaw dafa bëri dafa tëju mooy bërikat la bëgg te Zarko du bërikat boobu Zarko mathématicien la moo tax mënut a nekk combat bu yomb ni ñu ko yombalee
Zarko Sa Thiès mën na bëri ci ko bëree moom ba daan boppam. lu mën nekk la Sa Thiès mën na indil Zarko benn affaire jàpp ni loolu la fay fekk fa Zarko dafa mën a déjouer ay plans. xëy na fi combat bi tombé nag dina ku ci nekk am na lu mu jur ci yow psychologiquement Zarko avec ses fameux problèmes nangam nervi la problème Côte d'Ivoire bi Sa Thiès tamit aussi li ko sonal chaque jour mooy bu amee bés daje ak Balla Gaye 2 am bés. cette communication way Balla Gaye 2 mooy am ndam daf ko seetaan daf ko nangam yooyu aussi daf koy diisal. waaw day doon benn poids ci moom quoi. en tout cas. combat bu neex la bu waa Grand Yoff bëgg la. c'est tout à fait normal. combat la boo xam ni waa géej waaye dañ ko bëgg. combat bu Zarko soxla la. parce que Sa Thiès si toutefois qu'il bat Modou Lo astafurlah qu'il bat Zarko impérativement digganteem ak Modou Lo kenn mënatu ko bañ. donc logique lay doon donc ñu naan ku ci nekk da ngay bëre benn combat boo xamante ne ak sa morom dafa am lu muy jur ci sa avenir. Zarko a réussi ses 6 dernières sorties. il est le seul lutteur bu créé wala am boog 6 victoires d'affilée. c'est pas facile donc su ma sañoon que Sa Thiès jël ko sérieusement xam ni ki mooy daje lu ngaaka buur a ngi taxaw kaay fii jërëjëf buur